maa ngi sant maire Daouda Ndiaye yëmbal ñëw na ànd ak nam daan ñëwee di ko sant bu baax a baax moom itam teraanga indi na ko fi yam daan def di sant it délégation Omar Yaaya moom moo ko daa dugg délégation Amadou Hott waaye sama xarit sama wëllëre la xamante yàggul waaye teraanga yu bari la may defal sama mbokki bopp ñëw nañ samay wëllëre ñëw nañ acca dongo yi ku ma fàtte ñooy ne laa maana fàtt naa kenn moom ma dikke ñaa fàllilu alaaji fàllilu loo di sama wëllëre bis bu ne yónni na ko indi teraanga ju mat teraanga xam naa dafa rocce ko dem waaye fii la toogoon waaw mu ngoog ak kan wax leen Macky Sall kay mayu ma xaalis yónnee wu ma Maodo Sall nga wax Macky Sall waxuma ko moom kooku kontar mu fisis la man ragalu ma faatu defoon naan faatu naa bu yàgg ragalu ma faatu Macky Sall moom bind nañu ko leetar waaye yónnee wuñu may nu xaalis sopptoo wuñu faale wuñu Bassirou Diakhaté mi ngi nii ba muy dem 2012 laan nag moom fi ba tey te yokkut daa gën a wàññeeku kon nag yàlla na fi yàgg te wér ndax ñu duñ fi xeex buur wax leen buur bu raglu nag buur bu raglu la ndax bu la meree bala la xeex saa da lay xeex ci baatin dooma baax yàlla doo ngay reye di bind nañ ko lettre wuy wuñu toppatoo wuñu faale wuñu may ñu yëgunu bu dee dee rey nanu roy yàlla ko tey reyee sëñ Tuubaa di woon wala mu yekkil nii li ahat fii safari bi baladi buur bu la faale wu du sa buur sëriñ bu la xamul du sa sëriñ Macky Sall moom kër gi faale wuñu te duggoon na fii am li mu bëgg jawi leen ma de tàcc yi taxul may wax de ñaar fukki at am na ko fi te teraangaam ñëw fii wala kam ko jox ak si wut te buntu kër yi sëñ baar yi lu mu fi def yëg nañ ko sëñ Tuubaa nag dañu ne ñun bu leen xas buur bu leen ŋàññi buur bu leen yàqal buur ndax boo ko yàqalee ak li mu nekk ba yàq sa jaam yàlla waaye woowaa say naay laa ba maamil naa buñ dajale doole donga y aboomat yàlla yii ne ko Macky Sall yónni ne ma ngeen defa dama koo lekk joxuma ñaar dërëm yónnee ko yëgu ko bind nañ nag soxna Marème Mbodj yow miy politique boo demee nga ne ñiy chargé de mission te moom ministère mi yëpp samay xarit lañ ay nangam fan la bloqué ay na moo ne ñu ngi koy ñaanal de ñu ngi koy jàppale de te doon te junniy nit xanaa yërëm naa ko Sénégal bu dee daam ku ko wax ne kër Sëñ Abo bu fa def mooy kër Sëñ Abo gi këru baat la ku fi defut it kër gi dox kër Sëñ Baara këru baat la ku fi defut muy dox ñooñ dëkk ca Touba Yembal ñuy politique nag ñoom suñuy xarit lañ suñu wër leen ñu ngi ñu jàpp ñuy jàppale waaye Macky Sall gouvernement am daal seen benn teraanga mos sa jëggu fii kër Sëñ Abo waaye kër Sëñ Abo moom Macky Sall dina fi jóg kër Sëñ Abo di tedd ba laa yow mi diini kër Sëñ Abo barke du jóg ndax barke Sëñ Touba la waaw xasuma ko de ndax buñ may jàppee du ngeen ñëw dimbali waaye man dund ak dee laa yamal yàlla ko tey ree Sëñ Touba dane woon wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jàll yoxru nii wayun jiini yàlla may musal moo may protégé moo may mosal waaye bañ lu naqar bu du tax fen yàqalu ma dara ci nguuram nag waaye bu doon Bassirou Diakhaté ma am nag dara sax ma ne waaw ndax moom booba tey ma nga ca te amul dara tey la gën a doon boo waxee da nga koy saaga sëñ saaga maa ngi lay nuyu di nuyu bunt bi ak waa kii sëñ Cheikh mu maa ngi lay nuyu ñoom samay wéttali samay nangam waaye nag naa fekk ba taxaw sant buur bu la defalul dara te muy defal say nawal nag loolu moom aboomat yàlla ne woon na ma 12 ans bëgguma ko ñàkk ful la yàqalu ma ko nguuram ñaanu ma ko yàlla waxalu ma ko bon waxlu mu dara waaye sañ naa ne suñ kër moom defu fi tous te bind nañ ay leetar ba sonn kon sëñ Baar wa salaamaaleykum santal ma samay kilifa ñu ñaanal ma ñu daal kon sant yuuxuñ nag ngir mu dimbalelu ndax ñun lii dongo yi doy na sëkk ku doy loo sax nguur mu doy la yàlla téelu ko nguuram te téyul sunu nguur yàlla lañ yor mu nguur yoru àdduna asalaamaaleykum wa rahmatulah